المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أهيزها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وكي دار جمان لين دي نيو دي لين زيار يو ديلو سي وات كون سي بندوب مسارك الجنان نيغي يامون سي بندوب تود يالا serigne bi tambali won fa leral ne tuddi yalla mo gën ci lepp lu ab talibé di def wané won lu jëm ci walu ndax tuddi yalla dañ ko wara biral wala dañ ko wara yell lu ci gën ak ay téggine yu bari yi nga xamné ku samonté ak mom dana ko gëna jariñ leral fa ki do ra tambali jital gi mo wara jital la ilaha illallah ki dem ba ca yamukaay ba jital gi mo wara jital allah ci ni mi tudda yalla wane ne mbot yi nga xamne lambo nako mom la ilaha illallah uppante nak ñu diko bind ci téré waye diko bëgg xam day won aduna won gannaaw gu wër di jihad ak bakkanam di tarbiyaw sax ci loolu te jëm yalla tax rek ba suñu borom xamal ko kon wax fa nak tamit ci bind bi ñu wess won lu bari ci ngeneeli yenn ci tuddu yalla yi ومن لا حول ولا قوة حسبنا الله ونعم الوكيل الحمد لله رب العالمين الصلاة على النبي لا إله إلا الله بابو ماشي موم صح لا يمون موم لا إله إلا الله وانا موي يمو كاي باغا خامني كين مونو كو ويسو كون ني ورا تامبلي سي وان قرات ديم جانغا وقت الصبح في وقت الصبح بسمله بسم الله الرحمن الرحيم عصرا فكيون وصلتها يو خامن جيب كوغا لين بلفسي ها وقالتي باتو لا حول ولا قوه خرجت nga ген من كل الذنوب تي مبولم بكاري يا فتاي واسجم ما يو نيت كريك كيوم مولدك نيكي بيسب سا جود فيما تي لاغا خامن سبت سخنا ويدفع دنا جين حن كوارث لا اذن بوبي رب بور اعلى بو خامن كاوينا اثنين نيار مع سبعين عندك جروم نعرفك بابا في أي بنت من بلات مصيبة يكون دنك أدناها بغن صوفة نيوم جزام ديغان علماء خميف نكو وبرس أكسيتي على اتفاق العلماء تدبق ويخمني وبعد ذا قناو لي يوكل دنا وكير دنا فيتلي بكتيو الملك بوربي من حينما أصبحت جوقت وغ خيرك سبعين جروم نعرفك ملكاً في أي ملائكة يستغفرون دانا يجيقل لك نيالا للليل بجدد كذلك ني حدثه لك نتل خير الوراء نجم ديف وأقصى تجاب ديفك فأخنا بوي ديف بوي جلي صبح منام بوخي صبح دال نغوح بسم الله الرحمن الرحيم تسجي لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بمت فكيون دانا ملني ku genn ci mbolam say bakkar am yalla dara la jéggal sa bakkar yépp tay it dana la mussal ci lo mat juroom ñaar fuk ak ñaar ci ay musiba ba ca gëna fété suuf moy gaana ak cité ak musiba yu bon yoy yalla dana la fétalé juroom ñaar fuk malaika yo xamné bis bobu yépp dañ lay sakul jéggal ci yalla lolu non la ñëwé ca ciosan la muy ca khatimatut tasawuf mo tek ci nak ne wahiya wa amna hadith bo xamne at-tirmidhi moko natali mom itam xawna nu rok lay tuti fo xamne dane nit ki buy genn kërëm la wax bo waxe bismillah tawakkaltu ala allah la hawla wala quwwata illa billah dañ koy wax ne ko kufita wa uqita wa tanaha anhu shaytan konan fegal nañ la ar nañu la shaytan yi dal di koy sori
jalane wahiya mom bismillahir rahmanir rahim aidan batay sitrun kiray la sutra la baynana suñu digante wal jinni ak ginney kama rawana kam ko netle fuhulul fanni ko yul fann ga koy moy borom xam xam yu mag ya fonkal ya fann gi mi wax nak moy fann gu jëm ci walu xam yalla xam ay turam ak seeni njariñ ak saaju secret yoy dafa wax ne mom bismillahir rahmanir rahim borom xam xam yi xam ci walu gogu wax nan ne ka karange la sutra la so xamne dañuy ar ci lori jinne yi wa kullu man kep ko xamne para jang na fi wajhi zalimin ci kanam aji togn xam sina jurum fuk minha ci bismillahir rahmanir rahim wa yaqafu tamuy ragal dararan lor fa innahu nakamum ya'manu dana wolu zalika darar jojere lor li annahu ngir nakamum yuzilluhu dana ko tagat dana ko toroxal moy dana ko tagat rabbul bashari borom mindefi waxne ku dem ci togn kat moy borom doore ji ragalul yalla melni buri aduna yek yoy ragal ne lor dana ko bayiko ci mum mu wax bismillahir rahmanir rahim jurum fuk yon yalla dana ko musal ci lori togn kat bobé yalla dana ko ko tagatal ba lor du ko bayiko ci mum wa kullu man kep ko xamne qara'aha jang nako inda ruqadi fa nalaw ya manam buy tad 21 ñaar fuk ak ben faxat dong bilas diyad ci lu dolli fa innahu nakamum ya'manu dana wolu mawtal faj'ati dewuk mbertel wa kullu sariqin ak jep aji sacc bitil kal laylati ci gogere guddi mune batay kuy def buy tad wax bismillahir rahmanir rahim ñaar fuk yon ak ben bañ ca yok dara koku neena yalla dana ko musal dewuk mbertel ci guddi goge dana ko musal tamit ci sacc ci guddi goga wa kullu shaytanin ak bepp shaytané ahazana yalla ñu musal al ahad yalla mi kenn min sarrihi ci ayam mom shaytané wa sarri ghayrihi ak ayu kudul mom abadan faw yalla yi dana ko musal ci ayu bepp shaytané ya jaaju ci njuma ak rabak yalla nañu yalla musal ci ayam ak ayu leneen lu amu ay ludul mom wa in qara'taha dem jang nga ko wa anta tayaw tahtawi daga laq bi kulli harfin ci yep harf mustaqillin wi aji beru tahtawihi wo xam dana ko laq mom bismillahir rahmanir rahim daga ta laq dala ulufi hasanatin ñenti junni ci ay yu tuhat wa tuhat ta defi la sibil an ka warisla qataya ay ñawtif mislahun nasinum kam la ghalata de ñumte te wa mislahun nasinum kam darajatin ci ay daraja turfa'u def ne fa yete ci lekñel la ida akhlasta ndem selal nga ina tasra'u ci waxto da nga tambali dafa wax ne ku jang bismillahir rahmanir rahim ben harafu bu ci nek bu ne suñ boom dana ko ci bindal ñenti jinni yiw faral ko ci ñenti jinni ñaawteef yekatil ko ci ñenti jinni daraja waye lepp nak mu selal ko te jëm yalla rek tax fa adadul urufi li mubharafiya rasman ci bind tatabaru def nako xalam adad zabaniya muy limub malaika yi yore sawara 19 moy fuk ak juroom ñent wa anna man annaka ka nga xamne zakaraha tudunako najamu mucc minhum ci ñoom kama bihi nak nga xamne nek na ci lolu hadithu man nga ne kama hadithu khairil khalqi ni nga xamne na hadithu ngeen ci min def jaadik na bihi ci lolu alayya na nek ci mom afdaru salati ngeen ji teral wa salami ak doli wolu ma hasa li feek laqna zu nasihatin borom glabire khairal marami ngeen ji jakutef dafa wax ne bismillahir rahmanir rahim boko don bind ci ni ñi bind ci rasmul usmani fukki haraf ak juroom ñent la lay jox ndax bokoy bind ci bude ci rasmul usmani mim gogu alif gi ci nek alif gi nga xamne moy bijji rahmani ji alif gogu kenn duko bindale ci rasmul usmani lol nak kon boko ci bindale wut bo wagn ñi haraf yi dalay jox fuk ak juroom ñent tax mu ne rasman ju fuk ak juroom ñent yoy nak mu tombek fuk ak juroom ñent ñi nga xamne ñom lañuy tudde khazanatu jahannam moy ñi nga xamne ñoy wattu sawara mu ne nak yaronte bi alayhi salatu wassalam wax na ne ku jang bismillahir rahmanir rahim rek fukki araf ak juroom ñent yoy day nek karangem ci
fukki malaaka ak juroom ñent yoy nga xamne ñoy gardé buntu sawara manam dana mucc ci sawara dal ndax mucc ci sawara moy tax mucc ci malaaika yoy lol nak hadith bi ci ñew ta'ala bi moko indi ci tafsiram jege ci waqi'a mu jege ci a'mas abu wa'il ibn mas'ud way nak mawquf la fofa mune man arada an yunjiyahu Allah min az-zabaniyati at-tis'ati 'asr falyaqra bismillahir rahmanir rahim fa innaha 19 harfan liyaj'al Allah lahu bi kulli harfin minha janna min kulli wahid kon moy wax je rek ku bëgg dal mucc ci fuk ak juroom ñent ñi nga xamne ñoy garder sawara na jang bismillahir rahmanir rahim ndax juroom ñent harf la yo xamne benn bu ci ne yalla da ko ci faya jina hadith bobu nak mel na ni ñiko nat li neen mawquf la ca fofu wa haythuma yubasmilu wofi xamne waxna bismillahir rahmanir rahim as-sabi yugonega fi maktabin ci dara ci jangukay yektubu dana bind laho ñel ko al-ali aji kaweja mu yalla wa walidayhi ak ñel ñaari wajuram waliman ak ñel ka nga xamne yuallimu dana ko jangal bara'atan aksep min narihi sawram wa saltaghnamu ngin mang waxne xale bi mu deme ci dara ja daldi dal tambale jinga bismillahir rahmanir rahim yalla day bind ne mom ci bopam ñaari way juram ak kakoy jangal ñepp rek muccu nan ci sawara waxtu mel nonu Abdurrahman As-Suyuti indinako sama teewrut fi ma tok ni ci banterem la waye comme ni mu ñewé rek moy xalé bi bu dalé jang dal ñaari way juram ak mom ak ñakoy jangal ñepp dañuy muccu ci sawara waraqibud dabbati aji war dabba mahma basmala sayu waxe bismillahir rahmanir rahim inda rukubihi fawaramga laha ñel ko wa hamdalatam wa alhamdulillah tukutabu def na bind laho ñel ko wala taktubu dana bind kon laho ñel ko malaiku salami malaika yalla mi aji mucc ci ayib moy malaika yalla mi nga xamne moy jam mo mucc ci lepp luy sik hasanatan aw yu tahadadil aqdami bu tolok limu ndegu ya dafa wax ne ki yek ci kaw daab ba muy warukaay su yegg wax bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah malaika yi dañ koy bindal ci bepp jeego bo xamne warukaay bobé dox na ko rek dañ ko cey bindal aw yu mané nak asraruha mbotam ya aktharu mo gëna bari min an tuhsa ci ba defi takko amal fawaidu dal njariñ ya fala tustaqsa def ko mana daytalu man def ko mana top ba ca dayo ba ca yamukaay ba lim am ci mbot dal ci ay njariñ ak ngeenel kenn munu ko tak njariñ yi nak it kenn munu ko top ba ca yamukaay ba mu jall ci benen bi mujju ta moy as-salatu ala an-nabi indi won na ci dara wax ne bok na ci meññetam moy day jural nit ki taruk sop yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak top sunnam te ñaar yoy muy sop ge top bi bo amé rek jariñu gi daldi am moy indi wat ci yenen ni amma salatuna dal suñu julli ala nabi ci yonante bi muhammadin muhammad khayri banilu ayin ke gen ci banilu ay fa hiya mom ajalluma moy gen ja maggi la nga xamne tamassak ta japp nga bi ci mom ba'da ada'il fard ci gannaaw ji waxe farata fal tantabih na nga yew julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nga xamne mo gen ci mbokam gen ci ñepp sax mo gën ci lepp lu nit di japp ginnaw bu joxe faratay faratay mom mo jitu lepp waye bu faratay jalle dal lu nit di japp ngir diko yokko ci digënté mak boromam la ca gën moy julli ci yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam qad nassa ya khalna shaykhuna sunu serigne ba as-sanusi ash-sharif kay aji tedd manam sharif moy satu yaronte bi radiya yalna gërem xalnu waris ko addahre jep jamono rabbuna suñu borom al-latif kay aji ñewante lum yaqal moy bi annaha ci naka mom julli ci yonente bi tourni dana doylu lo anil murabbi walis serignu tarbiya li jazbihi ngiruk ñot dem al fata waja jamsa li qurbi al hibbi jam ci jege soppe ba azana al imam as-sanusi radiyallahu anhu waxna ne julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doyna serignu tarbiya ndax day xecc nit ki diko jegeel soppe bu muy yonente bi te ku jege yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mu nek ab soppem lola doyna ko serigne lañu deeb serigne moy mu jegeel nit ki yonante bi jegeel ko yalla motax nak li jegeel nit ki yonante bi rek man na doyup serigne
donte lolou lu bari ay ki la bari na borom xam xam yu ko wax bari na sufyan ke yu wax ne julli ci yonante bi alayhi salatu wassalam man na wet ci serignu tarbiya ku melni ibnu ajiba nak mom ci tafsiram bobu ñu wax bahrul madid inna allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi mu koy tafsir wax na fa ci walu gogu wone ne julli ci yonante bi borom xam xam yi neenan doyna serignu tarbiya waye mom nam ko degge rek moy julli ci yonante bi day dindi ci nit ki sikki nga xamne moy dox digentem ak mana juk dem top ci gannaaw nit ngir mu defar ko julli ci yonante bi day dindi bëgg aduna gi nga xamne moy galankor nit ba nit ku du mana juk wuti yalla julli ci yonante bi bu defé lol lepp nak dal di koy orienter wan ko serign bu mat serign te dotul amati rayuk dem ci mom mu dal di dem ci mom waye neena tekki wul ne mom ci bopum mom julli ci yonante bi moy nek sa serign nga xamne du aaje wo ngay amuk serign waye lim ci nim ko degge rek mom moy dalay yombal mbiri defar sa xol womat lay nag wan la ka nga xamne mat nako ta nga nang ta def nga nangul koko tamit mom day gin bobu la ci am amna nak ñeneen ño xamne mom dan ne rek doyna sekk serignu tarbiya ndax day xacc nit ki jegeel ko yonante bi alayhi salatu wassalam wahiya mom julli ci yonante bi aidan batay tasturu dana sutral al'uyub sikkiya wa yaghfiru tamuy jegalé Allahu yalla biha ci mom az-zunuba bakariya julli ci yonante bi day sutral sikki nit ki day tax sikki ma amon suñu borom nebal ko ko dakoy faral tamit ay bakaram faruk bakar gi mom amna hadith yu ci ñew wa annaha ak naka mom julli ci yonante bi kal atqi mi ñu melni gorel fil ajri ci ab yoon kama taqdi naka muy faje hawaij alladhi haaje ka nga xamne intama askanuna lahu jum ci mom julli ci yonante bi ko def tay am tiyabay ku gorel ab jam tay day faj ay ajom ni hadith bobu bu xawa gudd bobu nga xamne kaabu yakarna dafa laaj yonante bi ñaata la lay jox samay julli ne ko solus bi yonante bi ne ko solus bi baxna waye boko yokke mo gën bam ag ci mujjantal ga mu ne ko kon lepp la lay jox mu ne ko boko defé dess na la fegal wa tusilu tamuy agale al abda jamba ila al jinan jam ajna ghadan alak wa tadfa'u tamuy jinn anin niran wal sawara tay day may nit ki ak taxik alak diko musal ci sawara wa anna annaka mum tunawiru dana leral az-zawahir bitiya ala ittifaq al-qawm ci deppok nit ñu baxna wa sara'ira ak bodiya batay ma sinan ci ne julli ci yonente bi day leral zahirus nit ki muy bitiyam waye day leral tamit batinam ta moy biram muy xolam day defar biram ak bitem lepp dal wa annaha annaka mum tujibu dana waral yawmal haqqi ci bisub deug ba shafa'atal mukhtari ramum kañu tan khairil qalqi kay ganji mindef salla yalna doli xewal wa sallama ta doli muccek wolu alayhi ci mum ar rabb burba wal ali ak ñam was sahabi ak sahabay wa man ak ko xamne yuhibbu dana sop batay muné julli ci yonenté bi day tax bu ëllëgé nit ki am ramum yonenté bi yonenté bi mo né won ki gëna yaay ci man yeen ci yeen bu yowmal qiyamé moy ki ëpp limi julli ci man innal ladhina kala nga xamné hawat laqnako minal manafi'i ci ay njariñ huna fi ci aduna wa hanna akfali ci al-akhirah fa tarawna jam'al jami'i bolek aji bolaja dafa wax ne lim ëmb ci ay njariñ moom julli ci yonente bi fii ci àdduna ak fële ci àllaaxira kenn mënta dajale lépp lépp bari na lool fa kullu man képp koo xam ne adaamaha saxal na ko fii kulli xiinin ci bépp waxtu fa innahu naka moom axasa jàpp na bilxabli ca buum ga almatiini gaa ji dëgër dafa wax ne ki saxal julli ci yonente bi jamono yépp daal na xam ne jàpp na ci buum gu dëgër goo xam ne du dog mukk ci digganteem ak boroomam قد صنف تالفنا الأخيار تنفيا فيها تمم كتبا أي تيري نفيسة يأجي غانجر ميو سل وكلهم تكيب تنم قد صوب جبلنا نيو باخ نينا تالفنا أي تيري تجولي كيرن تبي تيري يو خمنا يب يو سل لا يو فيسا كوب جاري نك نغني الله نحنم يب رك تن باخ تن جبل نك mo tuddu ci benn benn amma kitabu shaykhina ndal tereb sunu serigne ba an najibi kat yu tanef ani dana djublu allati ba nga xamne yu duha def nako waye bi nafa'at ti bi ci nafu tib faqad hawalaqna ma ikhtisarin andaku gat kullama lepp lo xamne farraqahu taqalewon nako al musannifuna wa talifna al qudama ya di way jitu
kon nak Touba taxé liman ñel nak nga xamné yaqra'uhu dana ko jang mu abidan mu aji saxal ko mu aji dapeto ko mu aji saxal ko li annahu ngir nak mom yaqufuhu dana ko fegal al hawla titma ghadan allak mune amna ci téré yoy ñu bind ci yonenté bi téré buñ wax nafhu tib téré bu gatt da ta dajari lu bare bare ci julli ci yonenté bi nga xamné nit ñu bax ni doon nañ ko wax nafhu tib sidil mukhtar al kunti moko bind domam di ñu wax muhammad khalifa sarana ko ci ar-rawdul qasib bi sarahi nafhu tib bu nak neena téré bu am jariñ la ki saxo ci diko jang dal dana muccu ci titum allak dana ko may ak taxé لكنما دلائل الخيرات وهي دلائل الخيرات ليس يمل ديفل يقت منه جموم في الأوقات كوقتها دلائل الخيرات بمحمد ابن سليمان الجزولي عن ذاتي دجلاء أورات أكي جلت جننتي بي تفتلكتي بي سمن بي من نملنا نفون كونن كمباخ وإنك دلائل الخيرات بوموم كي ودل باخرك دوش دائل مك أما الكنوز لا الكنوز فهو مم قير ما موينجن جلنغ خامن قرا جانغنكو عبدون أبجام يروم واوكي كون موني كورو تيشي نيوم نيوم يريك مدال دي باخ لكي أمسول رين موي سخال جيك سلال جي وقرأ ننغ جانغ لدى المنام فنلويا يا خليلي يوسما خليت في كل ليلة تجيب قدي على الترتيل تتفتله فاتحة الكتاب فاتحة تيربي موي فاتحة ريك أربعا ينتيون أبدا فاو وقل هو الله أقل هو الله ثلاثا نت في العدد تلمبة والباقيات الصالحات الباقيات الصالحات أربعا ينت واستغفرا تجيقل عصرا فكيون بلفظ تأبات سرع بوخن يون ليفنك تموي أستغفر الله العظيم اللث لا للحي القيوم فيما جلن خمنا يتلا ديفنك جان لا جبلو استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم رحمنا بات حي القيوم جا وصلي انت جلي على النبي يونت بي المصطفى كدي كنتان واله اكنيام ما حسها بي اندك صحابه الحنفاء ني ويسل اك جليت عصرا فكيون تكون داغا نيك كمان ملني كو خامني وهب ماينا لمسكين ير ام مسكين دار الوف نينتي جني من دنانير اي دينار ذهبا جورس summa atatuk mudike bi khatmatin ci wacc kamil mustahsana budi buñ rafetlo wahajjata mu at wa atamaratu muhum rafi kulli sanatin ci beppat wa arda tagaram lona han warisqa alqusama way khulonya wastaratu mujann jannata rabbihi ajnay boromam rawahu netinako man ka nga xamne dara xamna dafa xane boy def boy tedd nga jang fatiha ñent yon te ci qul huwallahu ahad ñet yon تكي باقيات الصالحات من سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله ندف كبمت نينتيون وخ أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم نوخ فقيون تكي جلت يوننتي بفقيون جلت يوننتي بممسن ببنتي بأقبنا بعدي مي اللهم صل على بدر التمام اللهم صل على نور السلام اللهم صل على مفتاح الدار السلام اللهم صل على السفيه في جميع الأنام nek fuk yoon lolou neena boko defé da nga melni ku sarax am miskin ñent jinn ni dinar da nga am tiyabay ku wacc ab kamil da nga am tiyabay ku aj umra li mata xamé fofu nak te diko baña jaawale moy da nga melni ku am tiyabay nangam buk te da nga mel da nga def nga jëm mi def jojé lek yenn gëstu kat yi faral di dal ci kaw yenn bind kat yi lol da len di dal bonne bo defé nangam da nga am tiyabé ko waccé kamil firi wutné lolé ñu wax mo gën kamil ba da nga am tiyabé acc wala umra firi wutné lolé ñu tuddu dafa gën acc wala umra mi ngi melni rek li yonenté bi wax né ku julli suba ba nopi tok fa nga doon jullé di tuddu yalla ba jant bi gën da nga am tiyabé ko umra ko acc umra tamma wax ko ba mi ñatt yoon lol nak tekki wu ne nit ki lo bu defee lola aj da koy wacci wala lola da koy wetteru kacc waye tiyaba ji rek la jublo wax ne non la tollu aw kon yi la na rek ko def da nga am tiyabay ko wacce kamil da nga am tiyabay ko wacce umra tayit nya nga wara xulontel moy nya nga wara jappantel ci yawmal khiyam mom la jublo ci khusama o yoy ci ay haqq ak yoy suñu borom man na leena geureum lo manam fayal la len da da nga melni ku jënd aljana manam da nga bok ci ñi taxé dal inshallah ku saxal lool
kon fofu moy yamukaay yu bind bi tay ñewate tambalé ci fil fikra muy lu jëm ci walu qalat ak setantal ndax mom itam buntu ba am solo la ci tasawuf wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin nabiyil ummi al habib al ali al qadr al asim al jahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.